أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim di ñaanal bu baax a Cheikh Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa. gannaaw loolu mbokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaanim yu tedd yu sell te fees dell ak leer ak njariñ ñu di ko toxale ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér ci barke borom Touba. mbokk yi ñu ci téere bii di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub téeméer bi ak juróom benn. bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na xasida min lawxil maxfuuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir wér na lool. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci xasida yi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na xasida min lawxil maxfuuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir sëriñ alxaaj nee na wér na lool. bokk yi foofu lañ dénkaan li yam xasida min lawxil maxfuuz mooy xasida gi tàmbalee ci min ni liman lahul wujudu wal xidam xamdun wa sukrun wa taqabalil xidam xasida googu la sëriñ Tuubaa nee na ku ko mokkal mooy doon sab tontu ci munkar ak nakiir kon maanaa kenn du la laaj ci bàmmeel sëriñ laaj nee na ndénkaan lii wér na lool. gannaaw ndénkaan bi sëriñ Alaaji Mbàkke moo ci indi li ci topp sëriñ Alaaji nee na loolu dañuy xamal ne lii nekk ci xel yi ak xol lii nekk ci xel mi lii nekk ci xelum nit ki ak xol bi day yëg maanaam day yëg barsàq waaye léeg-léeg ci yaram wi xëy na du mel ni noonu.